loolu la bataille d'opinion lañ soxla ñoom te bu ñu demee ci procès public journaliste yeeg ñëpp a fay nekk day leer ñëpp ay wax avocat yi wax ku ne wax. mais cette fois ci nañ dem procès nag pour ñu xam mbir mi fan la dëgg bi nekk waaw. d'accord ci dossier Pastef bi gis nañ itam kaddu yi làmmiñu daaru yaakaar naa ni kàddoom yooyu seen marche bi ngeen amaloon keroog moom moo ko waral rappel à l'ordre moom ak booy Dakaaru mujj nañ leen placé en garde à vue mais ñu gis ay réaction yu baree bari via ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñoom parce que nag ñoom dañuy ñaawlu doxalinu yoon ci ñoom ni ñuy doxalee ci ñoom parce que jàpp nañ ni mënuñu nekk ci opposition sonn nekk au pouvoir bëgg a sonn balaa ñoo ñëw ci seen réaction yi tey placement su mandat su garde à vue bi nga xamante ni def nañ ko ñaari pastéfiens yooyu nekk ay patriotes ban gis-gis nga ci am. xam nga animal bii ñu naan xaj animal bi ñu naan xaj xam nga ko. xaj kay xam naa ko Ahmed. xaj bu tiitee gis mbooloo mu bari bu ko jaaxal lan lay njëkk def. day mbow. kon làmmiñu xaj la mbooloo mu bari ma rappel à l'ordre dajale woon foofu moo ko tiital moo tax muy mbow. mooy làmmiñu daal. làmmiñu xaj. beneen bi. Dakar fii. boo fi daan ñëw nekk ngaaka dañ lay woowee daxaar nga daawoo dégg loolu ñu naan daxaar nga seetloo ñun temps yi nekkee ado sax booy bi nekk ci koñ bi nii nekk ngaaka bu nekkee ngaaka booy dem di ko doxaani sax sa moro bi dañ laal bul jël booy bi waaye booy bi di daxaar am seer la quoi waaw léegi moo tax kii tamit booy daqaar la ngaaka la waaw làmmiñu xaj la ak booy daqaar ñooñu ay moomit lañ doole toppee dara wayuñu li ñuy wax yëpp tayuñu ko lenn rek laa leen mere et dans la vie il faut être intelligent man duma bëgg Ousmane Sonko nga bëgg Ousmane Sonko bintu Ousmane Sonko fal la ay ndombal tànk maag yow ku ne dañ koo bëgg nga jël Ousmane nga ñuy wax dara Ousmane Sonko nga ne man ma saaga ko xaw ma ndax dégg nga ma. waaw léegi nag loolu laay bañ. mais est-ce que tamit keroog kàddu yi ngeen njëkkat itam jëmale ko ci kilifaam. wax ma ci benn. mooy Ousmane yooyu moom duma ko wax ci télé bi. wax ma junjal benn pour ma xam ban la. mais saaga yi ñu doon saaga Ousmane Sonko. yan saaga ak lan mooy saaga bindu est-ce que xam ngeen luy saaga yéen ba lu ñu wax ngeen ne dañuy saaga Ousmane Sonko luy saaga xam ngeen ko. mais du saaga. xay saaga mooy gépp kàddu gu ñaaw nit yëkkati ko jëmale ko ci waajuru jàmbur saaga ci waajur lay dem man ak yow bu ñu taxawee di waxante dara yow ma la koy wax yow jàlluma benn yoon baat dem ci say waajur saaga wu ma la yow laa ko wax loolu nag buñ ko bëggee def saaga nag bu loolu waaye wax Ousmane Sonko ñu ne dañ koo saaga nag day mujjee metti kenn saagoo ko fa en tout cas ba ma fa nekkee ba ni ma fa jógee kenn saagoo ko waaye nag li muy def nag dinañ ko wax amul koo mënti doon ci àdduna boo fenee duñ ne la dangaa fen amul loolu bu fekkee loolu lañ tuddee saaga de man ne moom dinaa koy saaga moom kon. d'accord gis nañu maanaam plainte bi juddoowul ci waa l'appel à l'ordre mais procureur ci boppam moo autosaisir par rapport ak moom kaddu yi nga xamante ni wax na ko. mais considéré wuñu ko boo considéré wu na koy plainte déggoo li ma la wax ab xaj bu mbaw la làmmiñu xaj loolu luñ ciy plainte considéré wuñu ko ba koy plainte. vague réaction yi Pastef amee keroog nag. waaw mooy li ma la doon wax léegi ne la ñoom Bamba xeet googu yëpp ñu ngi wax naan justice bi ñoom dafa yëpp seen mbojj mën nañu ko waxee noonu parce que nag à chaque fois ñoom bu ñu waxee dara tontu leen ñoom la ñuy woo te yéen duñu leen woo ba ñu dem ba ñaawlu maanaam doxinu yoon par rapport ak ñoom lu ñu dund actuellement ndax mënuñu nekk au pouvoir opposition sonn ñëw pouvoir gën a sonn. waaw léegi dañuy xam ne ñoom nekkuñu woon ci dëgg. parce que bu fekkee da ngay ut sonn am ba pare di sonn da nga xam ne ci ay caaxaan nga nekk léegi nag nañu utul leen noppal mooy jéem a taxaw ci dëgg wax seeni mbokk ànd dañuy waxante dëgg ku jàdd ci yoon ñu wax la waaye ay nit di saagal ñu leen di encouragé loolu ngeen bëgg am noflaay du ngeen am noflaay parce que yàlla bëggul naafeq. d'accord gis nañ fa ay nit yoo xamante ne ñu ngi bokk Pastef ñëwoon nañ soutenir ko ku ci mel ni le nouveau maire de Dakar ki nga xam ne mooy Abass Fall kaddu yu mu yëkkati Ahmed ban jàngat nga ci mën a am parce que nag nee na bu ñu tontu maanaam ñi luubal alalu réew mi ñu sàcc alalu réew mi bu ñu leen ñoom tontu nañu focus li nga xamante ne mooy l'essentiel.
xam nga dafa wax ci biir wax ci boo seetloo. mu ne nañ wax bilan ni ko Fall Ndiaga di waxee bi mu ne wax leen ci bilan bi te bàyyi di leen tontu wala di saaga. mel ni daa am lu ne ko bilan amu fi mu ne ngeen wax ci sàcc yi ñu jël alalu réew bi bilan amu fi di te il a raison bilan amu fi mais le fait que ñoom ñu ñëw ñu bëri nee nañu en tant que nouveau maire de Dakar am ñu bëri loo xamante ni ñu koy xaar ci yow ngay ñëw ci ay convocation wu làmmiñu daaru amoon na leneen loo xamante ni peut-être sénégalais yi ñu ko waroon xaar loolu mu ñëw ci ay convocation. waaw xam nga man moom ñooñu it dama amul benn considération ci ñoom dëgg yàlla ay rëg-rëg boñaawa kii yu kenn xamul ay kilifa yu toll ni ñoom. di mooy li ma lay wax àndu jaayante la. nit bu saagaa da nga koy wax dëgg waroo saaga. bu amee taxawaay bu mu warta am da nga koy wax ne taxawaay bi nga am baaxul waroo ko woon a am. waaye di li saagaloo ay gone te yéen du ngeen saaga. ñiy saaga ñoo ñàkk fay la mooy li ma lay wax sànq manoo di ci fayeeku yor ci 4x4 yor ci ndombal tànk yor ci bureau climatisé. di ma saagaloo koo xam ne ñun ñaan ñëpp nee dañ koo bëgg buñ ko saaga yow doo njëkk a saaga man doo ko saaga. supposons bu fekkee dañoo saaga Ousmane Sonko ñoom ñi nga xamante ne nii que ñoom maa ngi ñoom a yem ci Ousmane dañ koo bëgg kañ ñoom ñoo war a njëkk a saaga ñoom ñu yor ay ndombal tànk. waaye man ngay saagaloo après ma dem kaso tëdd guddi nga dem tëdd sa lal bu neex yaag sa soxna ak boo yeewoo ci say chauffeur yóbbu say doom ñu jàngi man ma wayadi nit du bañ boppam ñoom ñoo war a muus xam ne ku leen di defloo mbir na fekk mu jiitu ca ba pare. mais est-ce que ñoom ñoo leen ko def loo itam gis nga ne ñoom depuis le début de sa projet. kan moo toog ne leen ku saaga Ousmane saaga leen ko. est-ce que du Birame Souleye Diop. waaw bi ñu saaga kan moo leen encouragé naan je suis entièrement ak ñoom je le soutiens je le nangam ñan la ñi lay wax loolu kañ ñoo la ko sant. waaw garaaw léegi mu jeex. waaye nag Ahmed gisoo ni tamit gis am nañ justice bi peut-être ñenn ci sénégalais yi doon xaar ndax nag gis nañ ni justice bi maanaam amul kumba am nday amul kumba amul nday ndax nag képp koo xamante ne da nga jalgati yoon wala toog yor sa live di saaga ñu dañuy justice day daal di autosaisir ndax nag kaddu yi nga xamante ni moom yëkkati nañ ko gis nañ yoon fu mu mujjee ak ñoom est-ce que tey gis yow seetlu woon ni justice bi tamit am na changement. nga laa bëgg nga xam ko. wax ma kan lañ ci jàppagum ci ñoom. démb defuñu garde à vue la ñu daaroo. waaw garde à vue mooy lan. garde à vue teg la ci wet gi di la xool. am na retour de parquet mooy nga delluwaat ci procureur. après buñ la àttee ñu ne bàyyi nañ comme Azura man seen cinéma yi da nga yaakaar ne man dafa maa góondi man. da nga jàpp ni di cinéma la. muy pour yéen ngeen di wax lii ngeen di wax justice am na fi. fu mu fi am bu fi amoon Azoura Fall dina boole ñaari président ci histoire lu mës a am ñaari président saaga doo leen ndey ancien ak actuel. après mais dem gis nga réaction mer nañ la dem waa Pastef mer nañ. dañoo mer. gisoo leen dem ñu doon xataraay noonu. mooy yow matt yow daa saf gaynde kum saf loolu kenn xaroogu ci di balaa am na mer nañ dëgg ñu xaru ba xam. so ci biir waa Pastef bi ak lu may def man bañ naa ko ba ñoom sama diggante ñoom bugguma ci jàmm mereelu sama yoon. d'accord ci saaga yooyu la ñuy ñëw. lu yëgoon ne sonn na. gis nañ ni Ngoné Sall yëkkati na ay kàddu peut-être Macky Sall du ma ci jaaraat wax ay wax yi ñaaw Dieng Diop sax génn na pour la première fois nee na tontu ko ndax peut-être tontu bi mu ko tontu sax li mu tudd président moo tax mu tontu ko mais moom nawloowu ko. ndax jàpp nañ du journaliste elle n'est pas professionnelle. Ahmed ba nga déggee kàddu yi Ngoné wax tey. ñaawlu naa ko ba fa ñaawlu yam jàpp naa ni dafa xamul parce que xeet bi Macky Sall bokk ay tukulóor lañ tukulóor fii diine Sénégal. ñoo ko fi saxal ñoo ko fi dëggal ñoo ko fi yombal. Cheikh Omar Foutiyou Tall rek da cee doy misaal. Cheikh Moussa Ka bu Serigne Touba Mbàkke gi nga xamante ni ci ba lañ ko jëlee